kii di son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ci conseil des ministres bi xam leen que ni li nga xam moo di bourse familiale yi dañ koy élargir loolu nekk na loo xam te lu baax la mais man li nga xam te moom lay proposer mooy nekkul exemple à chaque fois ñu essayer di élargir tout ça bien vrai que lu baax lu am solo la am na ñu ci bénéficier wu mais dañuy war a xool ñi nga xamante ne si bii ñoom ñooy bénéficier wu si bourse sociale yi ñu xool ba xam kër gi am na koo xamante ne si bii soit mu nekk jeune wala koo xamante ne si bii mën na liggéey ñu xool lu ñu ko mën a financer comme ça kooku su amee si lu mu jàpp dina permettre parents yooyu noonu mën leen a soutenir mën leen a jàppale bu baax a baax mais bu fekkee dañuy continuer à chaque fois di maintenir ñooñu si aide à chaque fois pour ñu développer problème parce que li nga xamante ne si bii dafay gagné weer bi mën na ko utiliser balaa fin du mois di xaraataat ñu dinañ ko war a joxaat du mës a développé te boo seetloo nu ñuy dundee da ngay gis nit ñi xaalis bi nga xamante ne moom mooy gagné à chaque fois donc du la jëriñ lu bëree bëri donc mieux vaut ñu xool ñi nga xamante ne si bii ñoo nekk ci kër